Serigne Saliou Seck daleen ak jàmm jihadiste ya ca Mali jàpp nañ ay sénégalais ca kaay Le Quotidien mi ko bind ci aw xatam ne juróom-benn chauffeur ak apprenti lañu attaque bi moo ngi xew keroog alxames jihadiste ya nekk ca corridor Bamako nekk fa buur ak bumi ñoo dogaale camion yooyu Sénégal jàpp ci ñoom juróom-benn nekkit mbir moo xam ni nguurug Sénégal ci kàddu ki yore seen kàddu dëggalal na ko waa AFP ba leeral ne terroriste yi bokk ci Al-Qaïda lañ wax ni ñoo ko def Union des routiers du Sénégal ne bu nguur gi baralul seen loxo làmbaay mën naa ñaaw tey corridor boobee bii mooy ñaari yoon ñu fay amal cong yu ni mel ci ñaari weer journal L'As ne jihadiste ya ca Mali jàpp nañ juróom benn sénégalais def leen otage kuréel gi ëmb dawalkat yi nekk ci réew mi di sàkku ndimbal lu gaaw ci nguur gi leneen lu nguur gi war a gaaw lijjanti moo di ndaw yiy wëy di jël gaali looco yi di mbëkk utali biti réew Le Quotidien ne talaata bi nu weesu rek gendarmerie ak garde côte yu Mauritanie jàpp nañ téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn migrant ca waaxi gànnaar ya Espagne lañ doon dem far teere ji Mauritanie Sénégal mësuñoo des ginnaaw ci màggal guddi ngën gi mbindeef salaatu wasalaam taxit ba yéenekaay yu néew yu nu xëyandool tey ci gaaw bi ñoom ñëpp xëyaat di ci wax journal L'As ne Tiwaawoon fees dell la defoon na ko mbooloo fu nekk waay jóge fa ca cérémonie officielle ba xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour ci kàdduk Serigne Mansour Sy Abdou yëkkati baatam bi la yoon ba mu kawee lool woote jàmm jaamu yàlla ak liggéey maandu te bàyyi tooñ yéenekaay bi ne fatwa dëgg kay la xalifa bu tedd ba ca Tiwaawoon def naqarlu itam xasante bekk waxante lu ñaaw bi am ci biir xarala yu yees yi xalif bi ne nañu bàyyi gor ñi ñuy yàq ak di leen tooñ Sud du Quotidien Tiwaawoon daal jàmm ak jaamu yàlla la woote ak itam jéggale ko waxtaan ci nguur gi fi nekk ministre de l'intérieur bi leen fa teewaloon ne nguur gi xam nañ bu baax dayo bi ëttu diine yi am ci réew mi te itam loolee dinañ fexe ba gën koo wekk point actu ne njiitul Moustarchidine wal Moustarchidaat yi moom itam amal na gàmm gu mucc ayib ca champ de course bi la yoon Serigne Moustapha Sy Al Maktoum tege fële politique waxtaane ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam ak solos gàmmu yéenekaay bi yokku ci ne Serigne Moustapha Sy Al Maktoum discours bu rëy la def Khalifa Babacar Sall fa la gàmmoo Serigne bi ne parti bi mu moomal boppam du PUR dina ko organiser waat organisation bu rëy la gaynde équipe nationale bu Sénégal soxla talaata bi nu jëm ca RDC Sud du Quotidien yi faaw ñu am ndam ca Congo ngir gën a mën a yaakaar a qualifié ca mondial ba point actu sport ne démb moom assuré nan ñaari bal ci dara la ñu dóor Soudan ca stade président Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio ba noppi joxe rendez-vous talaata beneen rendez-vous taw yu bari la ñuy xaar ci réew mi Sud du Quotidien ne météo moo ko xibaar ba noppi leeral ne bët gànnaaru réew mi ci fan yi nu jëm mën na faa taw lu ëpp téeméeri millimètre ba tabbal fa sax ay inondation la tabbi ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff doy na waar malaise ak crise la boole point actu ne scanner ba dafa paan bloc opératoire ba di sooxe